Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance. salaamaaleykum mbokku internet Média Plus 221 ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay fépp fu ngeen nekk tey nag ñu ngi Pikine tali bu bees 2e robinet précisément ko ñu daagu daan ñu ñëw fi teewee fi benn xew-xew bu metti dëj bu metti ñu ñëw fi fekk fi mbokk yi bëgg a taataan seen kàddu fi mu toll ni ñu ngi taxaw koo xamante ni nii frère la ci ki nga xamante ni mooy ki génn àdduna léegi dañ bëgg a dégg ko suñ micro taataan ay kàddoom ñu bëgg a xam mbir mi nan la demee exactement sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. di la jox sa wàttuwaay di la massawu. liñ fi fekk yéeme na. doy na waar. doy na waar moom. waaw léegi nag dañ la doon laaj tur bi nan la ak mbir mi daal nga am loo ñu ci mën a leeralal tuuti. Mouhamed Diop la. Mouhamed Diop. waaw tey ñun waa Média Plus 221. ñoo ñëw seet si la tey. waxtaan ak yow. pour mën a xam mbir mi nan la demee exactement nga leeral ñu si tuuti bismillah. waaw mbir mi moom ni mu demee liñ naa ne dara xew fi sax ndax tey ñoom jotewuñu ak ñoom dara. waaw ñoom seen chef yi li ma wax mooy. dafa am ku ñu wër. ñu ne ma ne ko kan nga ni wër mu ne ma ki daw la ñuy wër. dooguma la ñoom ñan exactement. Henri moo leen jiite Henri moo wax loolu. ñan. policiers yi waaw kay mu leer waaw. waaw acca ñu yeggali. Henri moo wax loolu te ñoom seen chef bi seen commissaire mooy Senghane. moo nekk police Pikine. Henri moom wax loolu. moo ne ma dafa ki daw la ñuy wër. mu ne ma ki daw la ñuy wër te it ñoom bi kooku dawee ñoom ñeneen dañoo yàgg topp kooku ci affaire drogue. te wax dëgg yàlla kooku mosuñu ko jàpp ci loolu ñoom. saa su ne dañuy ñëw xool palper fouiller yàq ay bagages am mais mosuñu ko jàpp ci loolu. bi koo ko dawee nag moom sama frère bi fa ne ak xaritam bi nga xam ne moom lañ jàllale 100 mètres nii. ñoom lañ fa fekk ñu ñëw commencé dóor te ñoom ku leen dóor dañuy fay ñu xeex ak ñoom. bi xeex bi demee ba policiers yi xeex ëpp leen loxo ñoom ci lañ woo renfort dóor leen pompe à gaz tëj leen ci néeg bi. pompe à gaz boobu nag moo leen wàññi ñu tëj leen ci néeg bi. woo renfort. bi renfort ñëwee ñu commencé xeex ak ñoom fekk boobu dóor leen pompe à gaz. mais xeeru pavé yi moom lañ ko doon dóor. xeeru pavé yi nekk tali parce que kër googu xeeru pavé la waaw parce que ñii nekk foofu ci kër gi noonu ñoom nee nañ dóor nañ ko 9 xeeru pavé ci yaram bi. te xarit bi nga xam ne moo nekk 100 mètres nee na kii balaa muy génn kër ga dee na. balaa muy génn kër ga dee léegi nag ñoom kenn dafa am ASP bu ci nekk ci policiers yi. dafa am ASP bu ci nekk. ASP bi nag man xam naa ko moom moo ne ma fekk ñu technopole fekk ñu buntu Pikine ñu arrangé.
mañ dem buntu Pikine maag suma benn copain boo xamante ne militaire la. fekk ñu leen fa. ñu dem tali bu mag fekk ñu leen fa. ci leen dëppee fekk leen Dominique. nekk na ñoom bi ñu waxee ñu fekk leen buntu Pikine dañ leen yóbbu technopole ndax ki nga xam ne moom lañ jàllale 100 mètres nga xam ne moom sonn na trop. waaye moom moo ne ma ay cours lañ leen doon dóor moom ma ko wax ci hôpital bi. waaw moom moo ne ma ay cours lañ leen doon dóor. ndax man bi may jënd ndox di ko jox suma frère bi ci ko jëlee ci oto bi moom mënul def dara. mënul def dara. mooy ki décédé. ki décédé waaw. dëgg la mbokk internautes yi Média Plus 221 dégg ngeen quelques témoignages yoo xam ne mu ngi jugee ci frère ki nga xamante ni moo dem di Ahmed ñu ngi koy woowee Ahmed Taya. policiers yi dañ leen a dóor. torturer leen def leen loo xamante ni ba moom mu mujj ci ñàkk bakkanam. léegi nag ñun ñu bëgg a xam famille bi yéen si nan ngeen taxaw fi mu toll nii nan ngeen nar ak lan ngeen bëgg mbir mi fan ngeen ci toll. waaw ñu ngi ci daanaka papier yëpp génn na. da ci des as néew la rek muy jébbal ko procureur ñun nag li ñu bëgg rek mooy procureur mu def liggéeyam. ndax tamit bu fekkee ne yoon deful liggéeyam ñun dañ koy fayal suñu bopp. loolu moom daw ñu ci daara ragal lu ñu kaso ragal lu ñu police bu dee yoon faju ko ñun dañ koy faj. keroog ñëw nañ fi dóor fi la ko domajal effectivement ñu ñoo débarqué benn policier bi nga xam ne moo bokk ci ñu ko rey. ñoo dem këram mu daw. ñu jël motoom ñoo ko indi fii taal ko. ñun ñoo def loolu nëbbu ñu si dara. ñoo ñëw fi dóor fi lakoro majal ñu tëbal leen ñu daw. ñoom fii lañ ñëw te commissaire bi nee na yabalu leen ba ci jour bi ñuy def jéey bi sa commissaire bi nee na yabalu leen commissaire 50 waaw damay préciser moom nee na yabalu leen ndax suma grand frère mi ngi déggante ak ñoom ci leen demee Dominique bi ñu demee Dominique ñu bëgg a sorxo médecin bi ci boppam médecin bi jël appareil bi teg ko ñu foog ne médecin bi dafa nekk ci genre complice médecin bi ne leen indi leen seen baaraam ma xool seen loxo médecin bi teg leen ñoom ñu nekk 98 99 mu ne ko yéen seen nooy normal na kii nooyam li ci des bëriwul benn infraction bu njëkk yóbbu ñu dugaluñ ko tam ci ambulance oto police lañ ko yóbbu di gërëng moom fii yëpp. te boobu dóor nañ ko ba pare. boobu décédé na hôpital dañ doon xaar lu kii rek mais boobu décédé na ci leen demee ñoom te ñoo ko yóbbu dalal jàmm. ñoom policiers yi ñoo ko yóbbu dalal jàmm. waaw bi ñu koy yóbbu dalal jàmm boobu affaire bi ëpp na leen loxo. police lañ dañoo dem ba police ñu woo sapeur ñëw ñu yóbbu ko dalal jàmm. médecin bi mu génnee moom sax dafa tiit daf ne kii xanaa dañ ko doon dóor. policier bi nopp mu ne kii xanaa dañ ko doon dóor policier bi ne déedéet sa mag bi ne ko waxoo dëgg yéen a ko dóor yéen a ko def nii. mu ne sa mag bi génnal hôpital mu ne ko génn ma. fii amu leen fi dogal. police ba ngeen am dogal. médecin bi daan ne non kii mënuñu ko téye. dañ ko yóbbu CTO. ñu dem CTO tamit bi médecin bi génn da ko dompat ko yënguwut. mu ne non kii mënuñu si dara nañ ko yóbbu principal. principal tam ñoom tam bi ñu demee tamit def nañ ci ñoom lépp luñ mën. principal bi ñu demee def nañ lépp luñ mën. ndax papier bi nga xamante ne mooy avis de décès bi ñu jot. ba nekk ba PV bi sax docteur bi da cee defaale mort violente. ndax mi ngi nii sama calpe. dëgg la waaw leeral na mbokk askan wi mbokk internet Média Plus 221 dégg ngeen kàddu yu bàyyeekoo ci frère ki nga xamante ni moo dem léegi nag dinañ la laaj Ahmed nan ngeen doon dundee ak moom ak demam bi métti na parce que un jeune. nekk ak yéen ngeen xëy ñu rey ko ci anam bu ñaaw bii. métti na trop ñu bëgg a xam yéen Ahmed nan ngeen nekkoon ak moom. man moom gis naa lépp ndax mën naa ne man la doon waxtaanal lépp nag. waaw moom mën naa ne man la doon waxtaan ak lépp. ci lépp lu mu dugg. lépp lu mu mënta nekk man la ci waxtaanal. benn xar balaa ma koy jënd daf ma koy wax. waaw benn xar ba xaritam yi xamoon nañ ko ba dañ ko doon wax ne ko kii mooy sa ndey mooy sa baay. man damay liggéey am naa suma liggéey bopp. damay gañe xaalis. waaye xoolul li may gañe. ba moto bii ma yor nii moto bi gaare na leen moom moo ma ko jox. am naa fii ay témoin. xoolul man lu ma yor ak lu ma yorut. lu ma soxla dafay ñëw jox ma ko yenn saa yi ma bëgg dara lu ma complété nangam moom daf ma koy jox. du man kese ak waa kër gi ñi nga xam ne ñoom ñoo débarqué woon dem kër policier bi. ñooñu dañoo sës ndax moom moo leen yoroon. ndeysaan. waaw moom moo leen yoroon. maanaam moom soutien de famille la woon daal. soutien de famille la. d'accord amul jabar nag amul doom. waaye kër gii nii moo fi joxe dépense. dëgg la. kër gii moo fi joxe dépense. courant bi moo koy fay. carte bi lu jeex mooy dugal. xaarul woon kenn ci daara ñoom nag yóbbuñu ko moom rek dañoo famille lañu yóbbu dëgg fa neex yàlla famille lañu yóbbu. ndax famille lañu yóbbu ndax moo ñu féete woon ci côté yu bëri. tey rey nañ ko rey bu ñaaw man morgue ba laa jógee nii mais dama fa mujj a génn parce que doo ko mën a xool.
papier yi nag jot nañ papier yëpp autopsie bi yëpp jot nañ lépp autopsie bi génnee ne carrément kii dañ ko rey fes yeeg yëpp dañ ko damm faar yi yëpp autopsie bi da ko génnee dañ ko rey. waaw ñoom nag am na ñu ma ci xam am na ci koo xam ne ki ñu wax Boy Pullo moom sax moom moo ne carrément coto mu ne tey ngeen mujjee xeex ak policier waaw moom moo wax loolu moo ne tey ngeen mujjee xeex ak policier Boy Pullo Henri moo leen jiite am na ci ASP boo xam ne fii la bokk te loolu dëli la ci ñoom dañ leen ko tere Xayaat Diop fii la dëkk am na ci koo xam ne woo nañ ko keroog Aline Badara Touré am na suma benn grand bu yor numéro am woo na ko def ko haut-parleur ñëpp di dégg mu ne ko ñoom de nee nañ ci daw la ñuy wër te kay daw ñoom ndijaayam témoin na ñoom yàgg nañ ñëw foofu mais mosuñu fekk ci moom dara ndijaayam ñëw na témoin loolu te effectivement mosuñu ko yóbbu kooku ndax bu ñu fekkoon ci moom dara man dama ciy xam dara ndax man ci ñoom laay nekk mën naa ne sumay grand lañ waaye sumay xarit lañ waaw mën naa ne sumay grand lañ mais sumay xarit lañ mais bu dee am na beneen règlement ko man yëguma ko ndax man suma frère man mën naa li muy waxtaan man du ko wax ak kenn waaye waxuma ci dara takkeewu ci laalewu ci li ci mën a am daal mbokk internet yi dégg ngeen kàddu yi famille bi nee nañ dinañ ko topp ko ba li leen yoon may ñu jël ndax li ñuy wax kenn du fajal sa bopp policiers yi nag je lance un appel teguñu leen fi pour ñuy rey doomu aadama yi ils sont là pour le maintien de l'ordre et de la sécurité de la population dañ fi nekk pour ñun di ñu aar mais faat bi ñuy faat ëpp na jéggi na dayoo dafa nekk loo xamante dañ ko war a wax c'est un cri de cœur lañ njëkk a rey gis nga am na ku njëkk a rey daa leen jàpp di leen lii benn par benn parce que yàlla démb Iba moom demee police ba loolu la ko policier bi wax Diallo ne ko yéen soo moto ngeen taal mais soo moto bi ngeen taal ni yéen xaaral ba affaire su problème bi jeexee yéen ñoom daa leen téye jàpp leen benn par benn du lii laal leen barki alxuraan démb Diallo moo waxal loolu Iba suñu grand bi moo ko wax loolu ne ko yéen soo moto bi ngeen taal mais damay bàyyi ba affaire bi jeexee yéen ñëpp naa leen ñëw fekk na koñ ba benn par benn jàpp leen ku si nekk yóbbu leen waaw parce que yàlla Diallo moom amul benn rancune bu am seen diggante ñoom ñoo nekk ay défaillants man maa ngi nii xoolal si manifestant lañ mu jàppoon mais manifestant lu ne def nañ ma ko parce que police ba foofu. mais commissaire bi est-ce que yëg na yii di am commissaire police Pikine bi est-ce que yëg na actes yi di am ci Pikine di répété wu est-ce que le commissaire est au courant. maanaam instant bi gis nga lii day soog a feeñ mais commissaire bi yëgatuwoon si dara. ñoom lépp lu ñuy def ñoom dañuy dem pare téye la laaj la xaalis bu ñu la laajee xaalis boo doon joxu xaalis ñu téye la dóor la ba nga bëgg a dee après ku ci jàpp dañ la yóbbu technopole dañ la yóbbu. mais tamit commissaire Senghane moom bi mu toogee ba tey ay délit rek mooyam loolu tamit nañ ko xam commissaire Senghane jëppam bi mu toogee ba tey ay délit rek mooyam bi mu toogee ba tey élément lu leen neex la ñuy def. ndax maa ngay dégg ci biir wax ci ñu tudd technopole parce que technopole du police quand même il faut tamit ñu waxante dëgg policier boo jàppee kenn nga soupçonné dafa am lu mu def da nga koy yóbbu au niveau du commissariat. suma grand frère laaj na ko commissaire mu ne ko ba xam da ngeen am poste de police bu nekk technopole mu ne ko déedéet. loolu la mu demee nag. te am na benn booy bu ñu jàppoon fii nii benn booy bu ñu jàppoon fii booy la. moom it foofu lañ ko yóbbuwoon. ndig yi lañ doon dóor ba mu génnee prison dafa entré hôpital. kon autorités yi ñu ngi leen di lancer un appel. si rawatina nguur gi nga xamante ni yàlla teg leen ñu bees ñu bàyyi xel ci lii moo fi amoon te moo fi nekk ñu jéem ko fi jëlee xale yi sonn nañ policiers yi sonn nañ nit ñi parce que nekkuñ fi policier sax boo xoolee un policier respecté wul un civil fii lañ dëkk ci dëkk bi xam ko pour ñoom civil du dara bu ñuy ñëw sax ci yow di wax ak yow duñ la jox cër bi nga moom lii nag dañ ci sonn c'est un cri de cœur ñëpp a ngi fii ñëpp a ngi wax mbokk yi ñu yeggali léegi yéen comment est-ce que la population pikinoise bi ñoom ni ñu koy dundee ak depuis ba kii bi ñëwee comment dirais-je commissaire bu bees bi. waaw depuis ba commissaire bu bees bi ñëwee ba tey noonu lañ koy dundee. ñoom par rapport ak loolu population ba tey waxuñu ci dara. ba tey population waxuñu dara ndax tamit gars yi tamit dañuy jox cër homme de loi yi loolu ba tax duñ bëgg a réagir ci yenn réagir yi waaye keroog nag moom maîtrise mënatul woon am faaw gars yi génneel nekk seen xol. te nag damay lancé waale Diallo mi nga xam ne moo wax loolu. Diallo mi nga xamante ne moo wax loolu man moom laa koy lancé nee na dinañu rey benn par benn
mais billahi wallahi taala bu ma ko jekkoo dinaa ko rey te dina bu ma ci dara dama bëgg moom mu jot ci ndax suma benn grand bu nekk fii ñoom ñaar dañ leen jàppoon moom ak baleñ moom ak monot bi rek da ko doon noq ak monot bi ba dafa daw génn oto bi toog ci kanam ak ni ñu ko monotee noonu da ko doon noq ak ay loxoom ak ay tànkam ak sama beneen grand bu nekk fii nii baleñ moom tamit ñoom ñaar lañ jàppoon keroog bi gars yi débarqué police ñoom ñaar lañ jàppoon mais bu ñu xëyee dañ leen bàyyi ñoom bu ñu xëyee dañ leen bàyyi ndax commissaire moom moo ne dañ leen bàyyi ndax commissaire bi sax xam na ne moom ay élément am newuñ ci yoon ndax moom biñ ko laajee daf ne moom yëgul ne sax ñëw nañ intervention te intervention booy ñëw da ngay am procureur da lay jox ordre mais ñoom jotuñu dara xaay la ñëw parce que man xayaar mi nga xamante ne mi dëkk zone mii moo ne ma ñëwul buntu Pikine ñu arrangé ko ngeen fay ñu dem. jotuñu mandat de perquisition. non jotuñu mandat de perquisition. non jotuñu mandat d'arrêt jotuñu mandat d'amener. ils n'ont rien reçu. jotuñu dara dañ xëy rek débarquer ci seen lieu bi. il faut mu leer. ñoom kafe ka la leen fekk parce que ki nga xam ne moom moo jàll prison nii muy Modou moom mi jàll noonu moom yaayam lañ woo moom la sama grand bi woo mu ne ko waxal Modou mu ñëw kafe ka moo gën moom bu wooree muy tëdd rek moom loolu la ko yóbbu foofu moom ndox la doon def kii fa la ko fekk kii moo ma woo kii suma sœur la moom moo ma woo. yaa ko woo ñu am si mii maa ko woo moom ne ko kaay ametaay policier yaa ngi koy dóor ci biir kër gi lañ ko dóor yi ba muy bëgg a dee taxaw naa ci buntu oto bi bay wax ak moom waaye li muy wax ak man yëpp leerul jàlloo ne ko tey ngeen ni mujjee xeex ak man ma ne ko xanaa da ngeen koy rey mu ne ma jógal fii ma ne ko sama rakk la damay wax ak moom waaye liñ def xamuñu ko famille bi lañu rey famille bi gis nga tey ñi fi jaxanu ñëpp ak ñi fi jooy ñëpp man maay seen mag ñoom ñëpp famille bi lañu rey famille bi. masa na yoon def liggéeyam nag. yàgg na ñoo def lii ñuy bàyyi muy sedd. du benn yoon bii la police rey nit. dégg nañ ko déggati ko. ñun nag ñoo ngi ciy soog a jot ñu ngi soog a def lii ñun suñu mbokk. yow Ameth lu ngeen bokk yéen ñaar. yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. mu féete ma foo xam ne nag ñi ma bokkal ndey sax féetewuñ ma fa. daaru tey bu ma fay dem moom laa fay seeti. moom fii la dëkk waaye dafa juddoo daaru la juddoo. yaroo fa màgge fa maa ngi moom a yem. moo tax mu bëgg daaru. bu ko neexoon fii lay toog. waaye daaru li mu fa juddoo yaroo fa màgge moo tax mu fay dem. Ameth deful lu tax police di ko topp. defu ko. bu ko defoon ñun ay mbokkam duñ ci ànd. Ameth deful lu tax police fu mu toll di ko topp nañ waxante dëgg. Ameth ay ginaaram lay jaay yor ay xaram loolu lañ ko xamee. ay waajuram buñ ko gisoon muy def lu bon duñ ci ànd ak moom man mii di magam rek bu ma ko gisoon du ma ci ànd ak moom. xar lay yar di jaay yar ay ginaaram di jaay. bi ma fa demee jour boobu lii di am maa ngi ko naan dugaloo ginaar mu ne ma ginaar yi temps yi ginaar dafa am feebar bu ci am moo tax dugalu ma. léegi lan la ko police toppee. nga fekk ay xale toog seen toogaay nga ñëw fekk leen di leen dóor jël birig foofu lañ ko njëkk a dërëw birig Ameth foofu rek boobu sonn na nga yóbbuwaat ba xaw ma foo leen yóbbu nga war leen a yóbbu bu dee dañoo def dara sax xanaa si kaso nga leen yóbbu wala déet waaye nga yóbbu ji ñu rey ko reyu kaña lañu rey Ameth rey bu bon lañ ko rey ñun ay mbokkam mënuñoo teg Ameth bët ay mbokkam mënuñu kaa teg bët léegi dañuy laaj ndax lii neex na nag lii neexul ñun waxante dëgg. mbokk internet yi dégg ngeen mbokk internet Média Plus 221 dégg ngeen témoignage yi ñu am fii jëlee ko ci sœuru Ameth ak si frère Ameth métti na ndax li ñu wax lu doy waar la kenn du encouragé ku def loo xam ne nekkul ci yoon dëgg la parce que dëkk bi état de droit la koo soupçonné ne nekkul ci yoon dañ koy teg ci yoon ku nekkul ci yoon dañ lay teg ci yoon loolu d'accord nañ waaye avec la manière ñu jël la yóbbu la commissariat buñ lay déféré ñu déféré la nga taxaw ñu jugé la buñ la war a condamné ñu condamné la buñ la warul condamné ñu bàyyi la nga ñibbi waaye kenn reyloowul kenn ñu bàyyi ci xel ñu jéem a xool yeneen nit ñu jéem a dikk yeneen témoignage. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès.
C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.